asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu nag mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi ma ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag na mel ndax yow yaay gindi ko soob jëmee ko ca yoon wu jubba allahumma hdini li maxtulifa fihi min alxaq bi idnika innaka tahdi man tashaaw ila siratin mustaqim. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul janna man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqa koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñu tooñaangeem du dugg àjjana. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.